dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko enquête yéenekaay ñoom ñëpp nag daanaka benn xët lañu xëy rek de moo di xewoon niki démb di jafe-jafe nag maanaam safara si pàkk ci diwaanu Dakaaru la montée des périls enquête yéenekaay ne attaque contre des maisons des responsables politiques nag monsieur Matar Ba nag moom la ñu njëkkee ñu ne deeta waaye Abdou Latif Coulibaly Serigne Mbaye Thiam nag ñoom ñëpp nag seeni kër ya dañ ko attaqué seeni oto ya ñu daal di koy lakk Sonko nag ci jamono ji kenn mënut a yegg ci moom nag ay député ay leader politique nag ay journalistes yoo xamante niki démb daj nañ lu mburu du daj nag ci taal niki démb ca cité kër góor gi ñoom ñëpp la ñu daal dee gaasé ñu ne deeta waaye ca Liberté 6 nag ca Dakar nag jamono ji nag am na ay bus yoo xamante ni si taal nañ ko fa jëppee nag ma xam ka mi nekk ca ministère de l'intérieur nag la mu xamle moo di pour BRT nag ñetti nit ñoo xamante ni si jamono ji teg nañ leen loxo ñi doon xamante ne ñoo doon caxat-caxatee boobu le BRT Sud Quotidien di ko yifeelu te naan nag Sonko nag mu nga ca résidence surveillée nag Dakar sous tension si jamono ji ay jafe-jafe échauffourée ak manifestation yoo xamante ni bari woon na lool ni ki démb bu am ñoo xamante ni si ñàkk nañ si seeni kër ak seeni oto nag Aliou Sané bu yaanaamaar si jamono ji mu ngi si loxol yoon ñu ne ndar képp nag Sonko nag une séquestration chèrement payée nag Dakar renoue avec les violences nag jàpp leen Dakar nag dundaat na ak violence yi nga xamante ni si moom la doon dund naka jekk nag ci ay manifestation Témoin Quotidien moo ni xëyee naka dikkaat naka ci jafe-jafe yi nga xamante ni moo am ci kër Matar Ba Abdou Latif Coulibaly ak ki nga xamante ni moo di Serigne Mbaye Thiam ñoom ñëpp naka seeni kër yi ak seeni oto yi naka dañ koo taal ba mu jéppi naka tàkk waaye naka ca Popenguine foofee nag la yëkkatee kàddu naka de Monseigneur Benjamin Ndiaye naka la mu xam leen moo di jàmm moom mooy ciment naka booy xool naka ci dundun askan wi fi doon la mu bëgg rek moo di ñu fexe rek ba jàmm boobee ñu jàmmal ko ci réewum Sénégal Walfadjri Quotidien ne caravane Ousmane Sonko boobee naka dañ ko dal dee mujjee dàkkal nag ay chaîne de kaw nag fi nga xamante moo diwaanu Dakaaru Sonko en résidence surveillée ci jamono ji kenn mën a gut koo teg gët ndax dañ koo surveiller nag ci jamono ji yéenekaay bi nag grève en vue une semaine boo xamante ne boo moytu école bi nag dina yëngu ndax manifestation yi nga xamante ni moo tàmbali juddu ci réewum Sénégal rek rawatina ci diwaanu Dakaaru Les Échos yéenekaay ne maison yi nga xamante ni daal dakkal nañ ko ay autorité la moom lañ dal dee ciblé bokk na ci Matar Ba këram nag ak ay otoom dañu taal jëpp nag ay dizaine de voitures yoo xamante ni si lakk nañ ko ci kër Serigne Mbaye Thiam ñu ne déete waaye ay bis Dakar dem dikk benn corbillard jàkk naka foofee ci ay station sociale bu Liberté 6 naka loolu yëpp naka gone yi mujjee nañ koo laal devanture domicile Abdou Latif Coulibaly naka yàqate bañ ko def naka jéggi na dayoo naka yéenekaay bi li ko moo ni xëy na leneen moom la Quotidien yéenekaay ni jamono ji Sonko nag mu ngi ci couvre-feu dëgg ndax leader Pastef boobee naka dañ koo bloqué naka foofee ca këram ay leaderu F24 naka ak avocat naka ci jamono ji kenn mënta dugg ci kër Ousmane Sonko ministre de l'intérieur moo ngay expliqué nag li tax rek ñu daal dee jël Sonko nag jagadee ko moom yóbbu indi ko ci Dakar nee na nag patriote bi nee na nag le chef en continu nag la mu bëgg rek moo di résistance ni ki démb nag la jàkkaarloog taskatu xibaar yi ne faaw résistance am ndax li Macky Sall nekkee buñ ko bàyyee du mujj fenn ndax daf ñuy nar a noot nag daf ñu buumu njaameel te loolu même du nangu nag pourquoi gendarme yi nag daal dee humilier ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko xët la woo xamante ni Tribune yéenekaay xëy na koo fasal Tribune yéenekaay nag dikkaat nag ci photo yi nga xamante ni si ñu ngi ko jëlee nag ci biir Belendé film de sa libération nag ci jamono ji nga xamante ni ay Pastef ñu ngi attribut yéenekaay bi nag xëy samp ab laaj ne ana kan moo nekk ci ginnaaw Anita TV moom mi nga xamante ni daanaka nataal yu mënti am wala vidéo yi ñu mënta am ci Ousmane Sonko moo koy njëkk am mel ni nag am na ñoo xamante ni dañu làqu ci gannaawam yéenekaay bi xëy na koo fasal yéenekaay bi ne ci jamono ji nag këram nga dañ koo dal dee baare ak ay force de l'ordre Sonko nag nee na faaw ñu croiser ngir jëkk ñu jàkkaarloog Macky Sall sinon rek dañu takkal ak buum boo xamante ni ci buumu njaam lay doon yor yéenekaay moo ni xëy yeneen li xamante ni Vox Populi xëy na ko nee na nag violent rapport de force bi ñu dem na ni moom la ñuy dund nag prise une nouvelle fois nag par les forces de l'ordre emprisonné c'est lui nag Sonko joue son va-tout fintooni nag Sonko daanaka nee na amatul xaar amatul taxawaalu nag fintooni xeex dong la ñu war a mën a def ngir jàkkaarloo ak nga xamante ni si moo di Macky Sall waaye l'observateur nee na violence politique yi ñu gis nag amul leen loo xamante ni moom la lu du ay dérapage ndax jamono ji am na loo xamante ni lees waxuñ ko ci exfiltration Sonko nag bi nga xamante ni moo ngay woote à la résistance ay député ay responsable yooyu ñoom ñëpp ni ki démb nag daj nañ dëgg nag ndax dañu nag gazé ba nu tooy xep foofu sa cité góorgóor gi jamono ji nga xamante ni bëggoon nañoo dem rek ngir rek seeti ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko l'indépendant yéen kaay nee na li amoon li ki démb nag ci diwaanu Dakar nag ab guérilla dëgg la ndax tamit nag am na yàqu-yàqu yu bëri yoo xamante ni si gis nañ ko foofee critique yéen kaay mel ni nag koy féete samp ab laaj ndax fi mu toll nii nag jëmuñ ci ab kaaw ndax li ñu gis nag tiite na lool fi mu ne nii ndax kenn xamatul fooy teg sa tànk li xew ci réew mi wala libération yéen kaay moom koy jéem a nettali nag nee naan Dakar nag isolé nañ ko nee na Sonko nag indi nañ ko ci Dakar ba noppi isolé ko nag ci këram googee waaye nag yéen kaay bi nee na bëri na ci loolu loo xamante ni ay jafe-jafe la Antoine Diome ci biir yéen kaay bi nee na bu amee nag ab violation de la loi nag état bi nag moo am yeeyoo nag taxaw ngir fexe rek bu dellusiwaat loolee waaye itam dakkal nag jafe-jafe bi nga xamante ni moom la gars yi semé ci biir réew mi direct ñu ne lu mu ci doon leen nag jàpp leen force de défense et de sécurité moom fere nañ Ousmane Sonko ndax la mu bëggoon a def mu jéem ko def caravane ba diwaanu Dakar nag foofee lañ ko ne jàkket nag daal di koy indi ci Dakar laataa ñu koy isolé nag foofee ca këram ci jamono ji nag yéenekaay bi ne force de défense et de sécurité nag ñoom ñu ngay def le grand ménage ndax ñu ngay nettoyer bu baax a baax ndax scène de désordre yi nga xamante ni si moo am diw ki démb ca diwaanu Dakar taxaw nañu temme ngir jàkkaarloo képp nga xamante ni si bëgg ngaa yàq wala salfaañe li nga xamante ni si moo di réew mi le regard yéenekaay ne loo si xamul luy naka fintoon yi la xew ci diwaanu Dakar lañ ko mën a tuddee rek moo di cooki fin mun naa bañ a am ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg